asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku Sénégal moomu yóbbante di dellusiwaat beneen yoon bëgg a wax ci li nga xam ne moom mooy situation réew donc muy situation boo xam ne situation bu doy waar la ku nekk yaa ngi am tiit yaa ngi am njàqare ci fan lay mujje donc may dellusiwaat rek di wax ne mbir mi dara du ko faj lu dul ki nga xam ne moo ñàkk may nit ñi jàmm ki nga xam ne moom lañ dénk lépp réew mi nga xam ne mooy buum di buum mi te bu bëggoon ay wi jeex tey mu jeex tey mooy le président Macky Sall man nag dama gëm ne lépp lu waaye di wax ak appel bu ñu mën a woote ci jamono ji lu dul nañ wax le président Sall dëgg te dëgg gi mooy lii nga xam ne mooy suñuy institution suñu constitution bi surtout ak loi yi ak règlement yi nga xam ne moo tënk sénégalais yépp ba anarchie du mën a am kenn du mën a jóg di def lu la neex wala ngay tooñ ku la neex wala buñ la tooñee nga fajal sa bopp kooku le président Sall moom mooy garant bi kon képp kuy wax moo xam imam nga moo xam chef religieux nga moo xam chef coutumier nga ak loo ma statut boo mën a yor ci société sénégalaise bi mooy nga taxaw wax dëgg te yàlla tax ndax nag ki yee fitna bi ki indi fitna bi xoj sénégalais yi ba kenn nelawatul mooy le président Sall te defeewu ko lenn lu dul daf ñoo tooñ le président Sall moo tooñ sénégalais yépp ndax moo jël lii di suñuy institution lii di suñu constitution bi ak i suñu loi ki règlement di ko jalgati nu mu ko neexe di ko tripatouiller nu mu ko neexe kon képp koo xam ne yaa ngi wax di am keneen koy tudd say wax ma xam ne say wax yàq nga ko ñii nga xam ne tey ñoo nekk ci opposition bi taxaw di bañ di xeex li ñuy xeexaluñ ko seen bopp sénégalais yépp lañ koy xeexal daa fekk ne ñëpp mënuñ waxandoo bu ñëpp waxandoo bu ñëpp génnoon musiba am la preuve en est que bu ñu génnee ci mbedd bi ñu am ñu ay doomu jàmbur yoo xam ne dinañ faat seen bakkan ñu dugg ci mbiru casserole yi ñu naan day daane réew ak day indi ndóol ak lu nañu wax gars yi nañu wax dëgg Sénégal nañu wax dëgg nañu wax le président Sall li nga xam ne sénégalais yépp ñoo ko moom na ko jël mu jaaral ko yoon coow li muy bari yépp y a pas 1000 chemins à parcourir pour régler solution bi lenn rek la na ñëpp joxoñ baaraamu tuuma kii nga xam ne moom mooy le président Sall ñi muy jàpp di tëj ku la neex ci yoo xamante ne ay affaire de politique jël police bi jël gendarmerie bi di ko instrumentaliser di ko doxalee lu ko neex di buum mi gars yi nañ leen waxante dëgg Sénégal fii mu toll nii ci recul ci démocratie ak liggéey bi nga xam ne ñi ko jiitu moom le président Sall liggéey nañ ko fi képp ku waxul président Sall dëgg yaa ngi koy nax te lii mu foog ne sénégalais yi dinañ ko ci bàyyi sénégalais yi duñ ko ci bàyyi de bu reculer wul sénégalais yi duñu reculer léeg-léeg nga gis nag ñuy yedd opposition bi rawatina le président Ousmane Sonko deful dara lu ngeen ko wax da ngeen koy tooñ li naqari ñenn ci sénégalais yi la majorité des sénégalais moo ko naqari mu koy xeex nag jiitu ci ñëpp waaw libération bi sénégalais yi bëgg ñu libérer leen ko moom combat boobu la Ousmane Sonko am courage porté ko te nag nañuy ñaan na ngeen ñu ko fi bàyyil Sénégal moo soxla ay ndawam yu mel ni Ousmane Sonko ak keneen bëri nañ fi yéen seen wàllu wéy na réew nag dafay soxla ay ndaw yoo xam ne ay jàmbaar lañ ay ndaw yu bëgg seen réew ay ndaw yu taxaw sacrifier seen dund ngir seen réew te Ousmane Sonko ak ñenn ci ndaw yi pare nañ pour loolu kon bu leen ñu leen yàqal li ñu leen dénk gérer leen ko ba mu mat bu jeexee ngeen dem seen yoon yéen les forces de l'ordre nag maa ngi leen di interpeller na ngeen bàyyi xel bu baax ci askan wi xam ne askan wi ñoo xeexaloon Macky Sall ba mu accéder au pouvoir ñoom la Macky Sall doon woo ñu koy sànnil ay xeer di ko jàppale di attaquer Maître Wade tey ba lii am si ñu fal ko démocratiquement kon le président Sall bi bépp bu leen woowee ci ngeen di jàmmarloo wala ngeen di jël ay lacrymogène wala ay bali pistolet di ko dóor ci askan wi yéen a war a bañ man je pense que kilifa diine yi li ñu war a wax waxuñ ko di tere xale yi ñu génn xale yi xam ngeen ne mënuñ bañ a génn ndax seen droit la ñiy manifester seen droit la waaye ñi nga xam ne ñooy dóor ay ki bal di rey ci askan wi ñooñu loolu du droit ci ñoom kon kii def droit am ak ki def lu dul droit am dañu naan kii li nga war a def ko nga def ko correctement te yow mii nga xam ne lii amoo ci droit nga arrêté ko mooy lacrymogène yi ñuy jël ak
bal réel yi ñuy jël nag di ko dóor ci askan li dee ci lii diggante mars 2021 ba léegi kenn xamul lu mu toll gisuñ benn kilifa diine bu ci wax gisuñ benn imam bu ci wax te pourtant ñooñu dee ay doomu sénégalais lañ dañoo am ndey am baay am ay mbokk gars yi Sénégal nañu waxante dëgg problème mu Sénégal Macky Sall la wax leen ko mu jeex problème bi du problème mu dara du problème mu tous problème mu benn nit la rek jël sénégalais yëpp tenir leen en otage fàtte ne li ko fal fàtte ne ñu ko fal fàtte nit ñi daj ci moom tey ba mu accéder au pouvoir gars yi nañ leen waxante dëgg nañ leen waxante dëgg mbir mi jarul daje jarul toog waxtaan ba ñuy woote daje di waxtaan nit ñi wax leen kenn waxut tey ku nekk ngi jóg di wax te bañ dalee di leen woow ñu bàyyi ba ay bakkan rot ku nekk di génn di wax bu ngeen bàyyee ba ay bakkan di ba rot ngeen di soog a génn di wax bu ngeen waxee na ngeen wax loo xam ne wax bu jub lay doon ngeen duut baaraam ki nga xam ne moo indi coow li moo yee fitna bi te mooy le président Sall je pense que loolu mooy dëgg naxante bi bari na mbiru naafeq bi bari na sénégalais yi day leen wax dëgg sénégalais yi day leen wax dëgg ñaari nit bu ñuy xeex da ngeen di ñëw xool ku tooñ ngeen na ko yaa tooñ ba pare da ëlbatiku ki ñu tooñ ngeen ko muñ loo bu boobaa dina muñ je pense que loolu mooy dëgg maa ngi yemale fii audio vidéo bi di bañ mu gudd gën a gudd ku ko jot na ko partagé te ngeen xam ne lii la président Sall nekkee du dëgg du yoon ñii mu jàpp dugal leen ci kaso bi na leen ci génne ndax tegu ko fen la ko tegu ci bànneexu bakkanam rek la ko teg jàpp ne sénégalais yi jox nañ ko justice jox ko lépp jox ko armée jox ko pouvoir bi tout muy jël di manipuler di def lu ko neex utiliser ko ci kaw askan bi te du dëgg du yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sénégal moo ma yóbbante